nuyu na leen bu baax fan gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla bal defal ki ñu gën a jox nopp ci réew mi wax na mais aussi ki ñu gën a jox bopp ci réew mi wax na ki nga xam ni tey moom la ñu gën a bëgg ci réew mi wax na loolu la yàlla dogal bu fekkee nag da nga bokk ci ñi nga xam ni gëmoo lii ma wax ci moom mën ngaa génn vidéo bi ndànk ndax tooñu ma la yaa toog di ma seetaan bu fekkee bokk nga ceeg man gis-gis bokkoo ceeg man gis-gis yaa toog di ma seetaan mais daal bu dee da nga jàpp li ma jàpp jëmee ci jëmm ji mën ngaa génn ankaa nag toog ba pare ma wax ba noppi nga di ma saaga du ma saf man ay saaga du ma saf li tax du ma saf mooy bi ma xamee ni àdduna ñi ci gën bi àdduna sosoo ak tey ñi gën ci àdduna bi yëpp saaga nañu leen ndey saaga leen bàyyi ci laa xam ni kon man mi bokk ci ñi gën a tuuti ci àdduna man suñu ma saaga su ma ko bëggee bañ parce que dama rëy te ñaanoo yàlla am feebaru rëy moo tax ay saaga mënul def ci man dara na leer kon nag boo fekkee nar nga maa diglu ba noppi di ko ci teg yaa tooñ sa bopp ndax man waxuma ak yow mi amul gëm-gëm boobu man ñi may waxal mooy ñi gëm ni ki ñu gën a jox bopp ci réew mi gën ko jox nopp ci réew mi te gën ko bëgg ci réew mi mooy le président Ousmane Sonko ñooñu nag lay waxal ñooñu président yëkkati na kaddu ci ñaari point la lal di wax ak ñooñu nag ñaari groupe rek lañu benn groupe bi amuñu carte membre pastef bokkuñu ci benn parti mais parti bi ñu bokk mooy Sénégal ñoom Sénégal la ñu bokk ñoom li leen soxal mooy réew mi nii muy doxee xam nañu ni dara du ci dëgg te dara du ci yoon te xam nañu li ko waral mooy benn groupe bu nit bu ndaw ñoom ñoo téye réew mi di dunde alalam di jaay doole ñi moom alal ji ba pare di leen fen dëkk ci te ñu gis ni dafa war a jeex ngir coono yi ñu nekk yépp di ko dund moo ñu ko teg ñooñu mooy benn groupe bi bokkuñu ci benn parti amuñu carte membre Pastef mais nag coole mooy ay gor lañu ay nit lañ ñoo xam ne dañoo bëgg dëgg amuñu dara nar fekk te it doon ay nit ñoo xam ni duñu doxee seen intérêt personnel mais li ñëpp bokk daf leen di ñor ndax dañuy xalaat seen bopp mais di xalaat ñëpp muy benn groupe ñii ñëpp tey ci réew mi ki leen ci gën a soxal mooy le président Ousmane Sonko muy benn groupe ñaareelu groupe bi mooy ñi nga xam ni faf dañu ñëw bokk ci parti bi am carte membre ñaari groupe yi ñoom ñooy topp ñoom ñoo jox bopp ñoo jox nopp le président Ousmane Sonko wax dëgg yàlla it bala maa wax sax ci li mu wax damay wax ni ñoom am nañ fu ñu ko teg ñi ko jox bopp ñi ko jox nopp ñi nga xam ni tey dañ ko fonk lool am nañ fu ñu ko teg fu leer fi ñu ko teg mooy dafa wax ñu dégg jëf ñu gis te mbooleem li mu wax ñu xool ko ci ay jëfam mu feeñ ci kon ñu xam ni ku ko gën amul ku ko gën jafe na torop wax dëgg yàlla te lu waay di tagge nit lu ne maa ngi xaar ba nga boole ci koo xam ni tiim na alal lu mot fukki at ak juróom alalu réew mi te mën cee def ay pexe ba jël ci ay milliards te kenn du ko yëg te kenn du ko ci mën a topp mu tiim ko fukki at ak juróom jàkkaarloo ay noonam ni leen lekk ma ci juróomi dërëm su ngeen mënee vérifier leen ñu di ko vérifier ba tey te mënuñoo gis lu mu ci lekk kan ci ñun moo ko mën kan ci ñun la ko sa kilifa mën kan ci ñun la ko sa baay mën kan ci ñun yaa ko mën yow kon boobu rek doy na ci ñu xam ni lépp lu mu wax méngoo na ak ay jëfam macha allah yal na ko yàlla sàmm fee mu nekk yal na ko fa yàlla jëlee yal na ko yàlla muccal ci pexey noonam ni yàlla muccalee max ci asamaan yaakaar yi nga xam ne moom la ñi ñëpp am ci moom yàlla bu ko yàlla tas yàlla na ñu sàmmal suñu yaakaar ci moom yàlla na ñu suturaal ci Ousmane Sonko yàlla na ñu suturaal ci Ousmane Sonko yàlla na ñu suturaal ci Ousmane Sonko yàlla na ñu sàmmal suñu yaakaar ci le président Ousmane Sonko yaakaar bi ñu am ci moom yàlla na ñu ko sàmmal mbooleem ku koy jéemal di ko fexeel bopp ba tey gis nañ ni ñoom ñëpp tey kenn ku ci ne toroxal nga sa bopp yàlla na wéy di nekk toroxtaange ci képp ku koy fexeel mais aussi yàlla na wéy di nekk ay xéewal ak i teraanga ak ndëgërlaay ak muccule ci képp ku koy jàppale dëgg moo mel noonu day metti mënut a yomb ay kàddoom nag wax dëgg yàlla lii yi mu yëkkati dafa am solo lool mais aussi bala ma koy wax damay wax ni am ñooñu ñaari groupe yooyu ma wax ni ñoom la jëmmi président Ousmane Sonko soxal am nañu ndam ci benn bi ci des nag ñaaxee la te dafa doon loo xam ni it mboolem ku ko waxoon it sa wax jooju wér na te dëgg la
ñaari mu wax leer na mooy dafa wax ni mi ngi sant di gërëm mbooleem ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci stade Abdoulaye Wade bi ñu tollee ci 1 minute de silence boo xamante ni nii ay tappale kese la ña fa nekkoon te xam ne ay caaxaan la ndax fu lañ ca waroon def defuñu ko dikk ba foofu di tappale ngir bëgg ko wan àdduna ñu faf yëkkati kaddu libéré Ousmane Sonko ba àdduna yëpp jot ci ña ko fa yëkkati ñëpp président Ousmane Sonko nee na mi ngi leen di sant kon jot na ci gis na ko dégg na ko ñaareel bi it mooy faf match ba 90 minutes yëpp ak la ko jiitu ak la ca topp ñu fexe ba kaddu ga fay jib di kaddu président Ousmane Sonko moom la micro yëpp yóbbaale. léegi nag forme de manifestation boobu tey ku mel ne man bokkoon naa ci ñu wax ni gisuma benn forme de manifestation bu ko gën a am solo bu ko ëpp doole bu ko gën a mën a faj dara ci liñ bëgg donte nag du moom rek moo ñu ci mën a génne ndax ba tey le président Ousmane Sonko ma nga ca loxo yi noonam waaye nag li tax mu am solo mooy ñoom bi ñuy barricade këram 54 jours biñ ko jëlee jàpp ko bi ñuy jéem a tas parteem lañ ca bëggoon mooy ñëpp fàtte ko waaye la olof waxoon moo dikk mooy yéene néeg la borom a cay fanaan ñoom dañoo bëggoon nit ñi fàtte président Ousmane Sonko tax ñu def li ñu def lépp yàlla dogal nag faf ñoom la ñu fàtte te ñëpp di seen xel yi ak seen xalaat yi seen làmmiñ yi di tudd le président Ousmane Sonko waa léegi nag kon bu fekkee le président Ousmane Sonko wax na ni ñoom loolu la ñu bëggoon ci moom te antuwul yàlla sottilul loola mais au contraire la yàlla mujj def bu ñu wëlbatikoo nag dem ca stade ba biral ko ba mu gën a fees la muy tegtale mooy am na solo torop te gis na ko dégg na ko te sant na ci mbooleem koo xam ni bokk nga ci ñi amee taxawaay boobu ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo koy yaatal ci di ko sant nit ñi ak mbooleem ñi ko gëm loolu fesal na ko muy benn wax na ci muy benn point ñaareelu point bi it wax na ni mbooleem koo xamante ni nii patriote nga moo xam ñaari groupe yi ban nga ci bokk mooy ñi bokk ci pastef nga xam ni membre pastef lañ ak ñi ci bokkul te ma tudde leen ñi nga xam ne ñoo bokk ci Sénégal te gis li fi nekk bëgg cee xar seen tànk tubéy def ci lañ mën ñaar ñi ñëpp le président Ousmane Sonko nee na ni ma ko waxee léegi gis nga ñoom li ñu bëggoon te mooy ñu fàtte jëmmam ba tax ñu tas parteem ñuy jéem a tas parteem sax laay wax ñuy jéem a tas parteem ba tax ñu tëj ko kaso faf bañ ko defee ba tey ki nga xam ne tey moo gën a populaire ci dëkk bi popularité am jéggi dayoo ki ñu gën a dégg tuuram ci dëkk bi ki gën a fës tey ci dëkk bi mooy ki ñu tëj ngir bañ nit ñi tudd ko mooy ki ñu tëj ngir bañ nit ñi waxtaane ko fafoo faf loolu dafa leen metti léegi nag bi mu leen mettee nag ba pare ñun ñooñu bu ñu wëlbati ko waatee ñoom ñuy bëgg ku leen tudd amuñu ko ñu doon bañ ko tudd le président Ousmane Sonko faf yàlla dugulu ko ñun ñu wëlbati ko waat di leen defal promotion boobu di promouvoir seeni tur ak seeni activités njumte gënu koo rëy kon ñoom am nañ candidat dëgg la wax nañ ci ba pare man mi bokk naa ci ñu def vidéo ci seen candidature bi histoire de rek bëgg a wane ni dara ñoruma ci dara soxaluma ci la ma ca waxoon weesuwul donte yaatal naa ko mais la ma waxoon mooy jotaay golo ku ca bëgg a dugg seppi ca golo goo xam ne moo tane golo yi ca des ndax sa bopp la ndax golo yëpp a yam golo moom golo la rek kon na buñ lay gëmloo golo gii am na yar golo gii am na dal golo gii nangam sàngam ndeke sax faf moom moo doon golo gi dàkk sàcc ci golo yi sàccin wa moo rafet muy tegtale ni moom xam-xamam ak xalaatam yëpp li tax munta am fenn ndam ndeke mooy xam-xam ak xalaatam yëpp ci sàcc rek la jëm kon golo yëpp golo lañ man loolu laa ci bëggoon fisal tax na ma def ci vidéo xëy na keneen tamit loo tax mu def ci vidéo mais le président Ousmane Sonko li mu wax leer na mooy bu kenn tuddati ci seeni mbir dara ci seeni activité dara parce que liñ nekk lépp ay tappale la ay fen la ay caaxaan la moo xam ki ci xëy ni bàyyi na waxul dëgg moo xam ki ci xëy ni dañ koo dàkk waxul dëgg moo xam ki ci xëy ni dañ koo war waxul dëgg ak mbooleem seeni mbir le président Ousmane Sonko nee na bu ci benn patriote bu ci benn koo xam ne takku nga ba dëgër taxaw ngir xeexal réew mi yéyati yàbbi parce que ñoom dañ ñu doon fexeel
ngir fay ñu ngir kenn dootuñu tudd faf loola këpp ci seen kaw kon nag bu këppoo ci seen kaw ba noppi ñu wëlbatikuwaat ñun ñi gëm réew mi ñun ñi gëm le président Ousmane Sonko ñun ñi gëm projet pastef ñun ñi gëm ni Sénégal dafa war a jóge ci lii mu ne wëlbatikuwaat di leen defal promotion loolu njuumte gënu koo rëy effectivement wax na dëgg beneen bi nag man ñoruma am na beneen bu mu wax mais wax dëgg yàlla boobu soxaluma man ñaari ñoo ma soxal ci li mu wax beneen bi soxaluma nag su ma ko waxee dina am xëy na ku ko gisee neneen mais ñetti points yi benn bi soxaluma li tax beneen bi soxaluma mooy dama gis ni tey bu ñu nekkaatee di dund coono ba heure bii point boobu mu souligné beneen bi moo ñu ko yóbbee ndax mars 2021 bi ñu àggee ci waroon finaliser liggéey bi ña taxoon mu deltu gannaaw am ci ñoom yaakaar ba jox leen baat ba tax mu bàyyi lépp teg ko ci suuf ñooñu ñëpp gis nañu ñoo ko mujj wor te ñoo ko mujj trahir la mu waxoon lañ ko waxoon ba tax mu bàyyi moom def na ko mais ñoom lañ ko waxoon ci bu bàyyee ba noppi ca kam doon jàmmaar loolu defuñu ci dara lii mooy li waral ñooñu mënatuñ ma intéressé kon vraiment ñooñu seeni wax du ma jaral wax lii rek moo tax ma ni ñooña troisième point bi intéressé wu ma kon nag ñaari point yi ma intéressé wax naa ko benn mooy sant gu ma sant gërëm mboolem kuy patriote ci xamal leen ni fépp fu activité am fépp fu mobilisation am nañ ko sonkoriser kon képp ko waxoon ni lu am solo la wax nga dëgg donte nag taxagul mu génn waaye combat bi actuellement fi ñu toll combat psychologique la combat stratégie la dañu nekk ci moment yoo xam ni dafa laaj taxawaay dafa laaj ñor dafa laaj yeewu dafa laaj muus te nag bokk na ci nag la ñu doon bañ bu mu am mooy bëgg ñu fàtte le président Ousmane Sonko te saa yu ñu xëyee ñi ngi yëg ni nit ñaa ngi koy gën a fàttaliku di ko gën a tudd ba ñoom sax tey fi ne kenn tudd leen fu ñu demit le président Ousmane Sonko la ñuy tudd loolu nag président na gën a jëm kaw na gën a bir sonkorisation bi na gën a bir ci fépp ci Sénégal loolu mooy kàddu gi boobu daf ma soxal ñaareel bi it mooy buñ leen tuddati ñoom mais nag nañu nekk nag ci di nekk ci li ñu war a nekk mooy di promouvoir projet bi mooy di promouvoir tous Ousmane Sonko mooy di promouvoir préparation élection yi surtout ci war a dem jëli carte yi mbooleem ku inscrire woon demal nga jëli sa carte ak ñëpp ànd jox ko nopp déglu ko bi su ma ko waxee du waxi jox nopp gu bees déedéet am na ba noppi mais nee na képp koo xam ni gëm nga li mu gëm bokk ak moom li mu gëm bul dugg ci dara bul yëkkati dara bul teg dara su rombee lii mu wax te mooy nekk ci concentré wu ci campagne yi ci sensibilisation yi ci préparé wu sur le terrain ci fépp fu ñu toog yitte bi nekk jële Sénégal ci lii mu ne lépp nag loo xam ni ca la bokk lépp ñu ne ca mais nag en cas nag teg ay acte en cas teg ay programme en cas nag di jéem a am lu ñuy indi loo xam ni nit a ko wax nee na ko sénégalais yi ñi bokk ak moom gëm-gëm ak pas-pas ñëpp nañ ko déglu ñoom ñëpp nañ ko jox nopp fépp fu ñu toll foo xam ni am na lu mu ci war a wax lu ñu war a def dina ko wax ba mu leer ci nopp ñëpp kon nag lépp solo ci ànd mooy ay nit bu ñu ànd dañu war a jël seen baat jox kenn kañu wóolu kañu am ci moom confiance ka nga xam ne gis nañ ni moom la ñu bëgg yëpp mi ngi ci moom daje na ci moom suñ ko jiitalee ñëpp topp ci ginnaawam te kooku moo yëkkati kàddu gi wax ni nañ ko déglu bu kenn dugg ci dara ci par erreur parce que fi ñu toll contexte bi dafa xaw a compliqué dafa xaw a sensible pour éviter nag erreur nañu ko déglu ak manipulation yu bari yi lii président wax na ci bi may daanele nag mooy live yi nga xam ni tey ñi ngi koy def live yi ëpp na trop live yi mën naa ni 97% yi amul njëriñ wax dëgg yàlla live yi bëri na trop ci TikTok bi 97% yi amul benn njëriñ waxi kasaw kese lañ fay wax te même yi ci am njëriñ it dina fekk ngeen jël seen plan stratégie saam ko ci mbedd bi ki ci waru woon jot am na koo xam ne mi ngi ci live bi mais espion la am na koo xam ne mi ngi ci live bi mais day déglu si ana ci yan waajtaay la ñu nekk ana ci yan stratégie la ñu nekk ana fan lañu toll ci taxawaay bi ñu war a am bi ci des mooy am na ci faf yoo xam ni live yoo xam ni waxatul sax ci solos fi ñu toll mais ca la muy wax ci intérêt personnel lay jëm am na ci live yoo xam ni faf grand place sax la mujj doon
amul benn njëriñ grand place loolu nañ ci gën a ba xel nañ ci gën a delluwaat suñu xel nañ ci gën a def yitte en cas nag képp comme gis-gis am xalaat bu rafet gis ni lii kat war nañ ci wax defal vidéo ñu wax ko après lu ci ëpp tey ci liggéey bi waruñu ko wax ci téléphone yi waruñu ko wax ci réseaux sociaux yi loola nopp ci nopp la war a doon ci ay jotaay yoo xam ni dañ koy xool ba gis ni amul kenn koo xam ni ma nga fa lu dul ku ñu xam la mu wóor ni ñu kooku nekkul ku ñëw pour espionner foofa la ñu war a déyante affaire yi waratul jaar ci appel normal waratul jaar ci WhatsApp waratul jaar ci ay live mboolem loo xam ni ñu ngi koy taxawee ngir waajal élection 2024 incha allahu rabbi warul jaar foofu mais nopp ak nopp ci la war a jaar porte à porte la war a doon déyante la war a doon te même fi ngeen koy waxee bu fekkee ñetti nit la nan bala nga koy wax ne la wóor ni ñett ña fa taxaw ñëpp xam nga leen ci lu wér ni yaak ñoom yéen a bokk gëm-gëm bokk gis-gis soo amee sax xar kanam goo ci xamut ràññeewoo ko kàddu yooyu teg ko ci suuf bu rafet njort jàppal ni rek moom espion la mais dañu infiltrer jotaay bi mu war a ñëw jël information yi yóbbu ko lii gars yi nañ ko baxel fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla nañ ko yàlla bal defal ba beneen yoon incha allah